Wala kay maafoy ka chai 2 million vedi men kalu je le téléphone ak zéro ko xew bi yëpp léegi bi loolu amee na moom mu daal di ñëw jigee seen kër ñëw sama appartement mais c'est suul daal dafa ñëw noonu sama appartement nekk ak man sama appartement 4 chambres salon la moom luy 2 appartement yi mu ñëw ne moom lu tax nga luy 2 appartement yi nga luy 2 chambres yi ma ne ko non si dama koy luy ndax pour moo xaw maa jàppale fay quoi yenn ko naa yenn ndox yi mu ne woon non samay rakk dañ cee war a nekk mu ne ko non non man buuru maa say rakk après mu daal di fay daal dem seen kër yaay woo ma téléphone ma doo yónni si soforité nu ñuy jël si ma ne ko fa mu ko yónni mais bi répétoire la même chose bu waan ma téléphone dama woo soforité nu ma nga jël si ko ma ne non du ma ko ndax bon loolu responsable sa doom bu ñëwee wax la fekk na noonu da nga naa war dem ak sécurité kër nga sëy loolu mooy dëgg ma bañ léegi bi affaire boobu nag continué ba dëgg gis ko benn sofor sama xarit ma ndax dem jëlit ko indi ko mu ñëwaat ni ne nag non ci début koor gi nag bu fa ñëwee ne ma sama yaay dafa aaye ma ne ko non man sa yaay bu aaye donc sama ñoom ñëw ko ci man sama kër laa lijjanti ak sama kër papa sama kër yaay sama ñoom ñëw ko ci loolu mu commencé indi ay benke ñenk ma ne ma toog di ko déglu rek bi ñu demee ba am 15 jours sama ma bu jigéen bi yaayam vocal ko yaay sama yaay jabar vocal sama benn ma bu jigéen nag kana koole ba yéen a ngi déggante moom sama bi ne ko boo ci waxtoon du ma ci wax ndaxte ba ñu wooree ba am 15 jours moo naa ma papa est mort wala yaay est mort je baal le naax moo gën a defar mu ne ko non moo ne ko bul woo sama ne yaay sama bi ne ko non boobu mu ndekk moo du wax nit moom du wax nit bul woo sama waay après dana ñam ci problème biñ ci amee problème ci biir vocal yi yaay ji yëkkati vocal transfert fa doom ji transfert an ma ko ma vie vocal déglu li ñu wax lépp ma daal jàpp sama bopp wàcc dem si kër bi mu ne ma loolu doo ci wax ndax sama mag wóorul saa sama yaay ma ne ko non arrête man personnellement dégguma saa waaye sama mag ji jigéen yu mu tuddee ak sa yaay sama yaay néew ci ndax ñaari jigéen la loolu moom sama yaay néew ci après buñ toogee mu di ma gaaruwaale ay say bi la ma yaakaaroon gisuma ko ci naan ka ma toog jàpp sama bopp rek bi ñëwee ba veille connecté ndegam sama jabar dama ko ma yoon wala sax ban ngay ñëw du ma jesnet la ma dem dina ko jesnet yi te 45 lañ jox ko dem ñëwi jour mardi bi ma war a dem Touba pour Korité ji ma yow fekk mu takkay bagage bi te ko ci escalier gaare taxi bu ñëw rek mu daal di jëlee bagage am daal du ko sena maa dem suñ kër loolu laaj tam mu daal toog jàpp sama bopp ndegam loolu la mu wax bi ñu demee ba ma Korité ji ba ñëw ma nit ma ñëw suñ kër toog jàpp sama bopp le vendredi passé mu ñëw ci biir kër bi tijji sama néeg tijji appartement bi tijji sama néeg jël sama 460 000 daan dem après ci ndegam moom su leen ko bàyyilee ma ñëw na ci moom mu déglu ma expliqué affaire yëpp ma ne ma yaa raison ndax dëgg du romb ay nopp mais la lendemain dimanche du ma ko liggéey mu ñëw daal di néeg bi mu ñëwee daal di néeg bi jaxase jël ay paane ndox sotti ci lan di tëj sama bagage yëpp génne sama yére sànni su leen ko bàyyilee mu daal di ñëw daal di toog du ñëwee toog ma expliqué affaire yëpp moom it mu daal di tëb débat bi ne ma fekkee yaa ngi bëgg soxna wala bëgg doo ko ba tey bu fekkee ne sa doom dafa commenté heure yu demee nii def heure yu demee nii li dina rafet mooy nga teg ko ci ay yoon ne ko da ngaa jiw loolu moo gën a rafet waaye doo doxalee ni ngay doxalee rafetut de man nag du ma n'importe qui ci dëkk bi ndax jotee ma ak yéen dara de yéen ak may poñ ak di ma attaqué ma daal di woo samay parents waxtaan ak ñoom léegi moom mu daal di demaat sama kër exig jabar mooy ki ma ne envoyé ay document nii daal di waxtaan ak ñoom ñaa def benn bloc nag pour dal sama kaw gën après ñi di ma woo di menacé de moi yu nekk chaque jour naa jël la 4 wala 5 appel ci privé mais fi ma nekk nii ak sama sécurité dinaa ko protéger ndaxte fi ma nekk nii sama partenaire sama RNFT sama famille yëpp léegi nag bi yëpp amee nag coow li ma xam ne mën naa jublu ne damaa ak samay preuve lépp maa ko di bi mu ñëwee daal di néeg bi yor naa document yëpp filmé naa ko jëm naa ko la ñaan wax yëpp arrêté naa lépp waaw am naa ay preuve yu leer man ñi ma damaa bëgg daal yoon aar ci mbir mi ndax man voyé la buy liggéey ne mun ma ti dina di liggéey baaboon di ko dundee ndax saa ci ma phénomène waa ji dafa takk benn xale wu jigéen waaye lu mu yaakaaroon ci moom gisu ko soxna si woon ko jikko gu ñaaw mel mi doon bettel si moom salaamaaleykum daleen na jàmm te dañoo ñëw pour déglu témoignage pile couple boo gis problème mënu say ñàkk day mel ni bëñëx làmmiñ ñoo dëkk waaye léeg-léeg ñu laalante loolu du tere juboo am mel ni dara xew waaye ci confession biile waaye daf ñuy xamal que ne soxnaam dafa am jikko joo xamante ne neexu ko te jikko joo noonu moo waral seen diggante tas te soxna si moo demal boppam léegi ñuy laaj lan moo war a nekk réaction ku góor gi war na dem jëliwaat soxna si wala jéem a analyser situation bi ou bien fa war a may soxna si baatam moom mu nekk si jàmm soxna si nekk si jàmm te it soxna si est-ce que am na droit di ko menacer loolu nag question yi rek leen bàyyi ngeen tontu ko à travers les commentaires